salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga soppe Malick Diop ma amaat mbég mu rëy dellusiwaat si suñu ay émission Sunu Yaakaar niñ koy faral di defee niñ ko tàmmee defee ni ñu ko fas yéene ni ñu ko taxawoo baaxoo ni ki ay taalibe Isa donc di indi ay jukki yu ñu jëlee si biibal bi rawatina si dund bi yonent yàlla Isa waaye jamono ji ñu nekk di jukki si téere bi nga xamante ne moom la yàlla wàcc jaar si yonent yàlla Musaa benn si téere yi yàlla wàcc jaar si yonent yàlla Musaa te doon ñu nettali dëgg-dëgg nekkinu waa bànni Israyil si réew Misra nga ñu leen jàppoon def leen fa jaam te Firawna nootoon leen def leen ay jaam di leen liggéeyloo te yàlla yónni woon yonent yàlla Musaa ak Aarona magam ngir ñu wax ak Firawna nekkoon na bàyyi xeet bi waa bànni Israyil ñu génn réew Misra te gis nañu li ci xew lépp li Firawna bañee waaye gis nañu itamit ni yàlla def ngir wane màggaayam ngir wane kàttanam ngir xamal waa Misra ak waa bànni Israyil ak ñun ñi tey ni moom mooy aji sax ji moom mooy borom doole ji moom mooy ki sàkk asamaan ak suuf te bu waxee ñëpp dañoo war a wax waaw. kon fi ñu mujjee woon mooy gisoon nañu kon fa Firawna ak njabootam wala ak waa réewam mujjee ndaxte yàlla fàddoon na lépp luy taaw bu góor ci réew Misra ba taxoon Firawna woolu Musaa ak Aarona ñu leen kat léegi mën ngeen a dem dàq leen sax te wax leen nañu ko ñaanal te gis nañu na mu fa demee woon waaye tey jii dañuy wéyal ci beneen jukki ndagam génn nañu réew Misra wala Firawna jox leen ndigal ñu génn Misra te fabu nañu kon ñu xool li nga xam ne moom moo ciy topp ci suñu jukki fukk ak ñett maanaam ci saar fukk ak ñettu téere bu mucc ga bi yonent yàlla Musaa bind mu ni aji sax ji waxaat Musaa ne ko nanga ma séddee bépp taaw bu góor nit ak mala lépp lu jëkka juddu ci bànni Israyil maa ko moom. Musaa ne mbooloo ma fàttlikuleen bésub tey ji ngeen génn Misra kërug njaam gi ak li leen aji sax ji jiwee yewi leen ci dooleem ci doole loxoom bu ci kenn lekk mburu mu am lawiir yéen a ngi tey di dem seen yoon ci weerub Abib kon keroog bu leen aji sax ji yóbboo réewub kaneen ña ak eteen ña ak amoreen ña ak eween ña ak yebuseen ña ak ña ca des fa mu giñaloon seeni maam ña dinaa leen ko jox réew mu meew maak lem ja tuuro na ngeen wormaal màggal gi ci biir weer te ngeen di ko jëfee ni diirub juróom-ñaari fan ngeen di lekk mburu mu amul lewiir te ne bésub juróom-ñaareel ba di bésub màggalub aji sax ji mburu mu amul lewiir ngeen di lekk diirub juróom-ñaari fan te it bu leen lu am lewiir mbaa lewiir sax am fenn ci seeni biiri kër bu keroogee na ku nekk xamal doomam ne ko la ma aji sax ji defaloon ba may génn Misra moo waral lii tey na màggal googu di pàttaliku ci yéen na mel ni màndarga mu nekk ci seen loxo ak seeni jë su ko defee ngeen saxoo jàngale yoonu aji sax ji ndax ci doole loxoom la leen aji sax ji génnee Misra na ngeen sàmmoon teeg bii dogal ci bésam at bu nekk bu leen aji sax ji yóbboo nag réewum kaneen ña noonee mu leen ko giñalee woon yéen ak seeni maam ba jox leen ko na ngeen séddee aji sax ji lépp lu jëkk a juddu rendil ko lépp luy góor lu seen jur taaloo aji sax jey boroom waaye lépp lu mbaam sëf taaloo na ngeen ko jotee kuyum xar mu wutu ko bu ngeen ko jotul na ngeen damm loos wi te itamit jot leen képp kuy taaw bu góor
ci seeni doom. su ko defee bu leen seen doom laajee ëllëg ne leen lii lu muy tekki, ngeen wax ko ne ko dooley loxol aji sax ji ñu génnee Misra, kërug njaam ga. ba Firawna tëwee bañ ñoo bàyyi ñu dem, aji sax jee rey mbooleem lu doon taaw wu góor sa réewub Misra, taawu nit ba ci taawub mala. loolu waral ñuy rendil aji sax ji mépp mala mu jëkka juddu di góor. sunu bépp taaw bu góor it ñu war koy jotee sarax sunu koy rendil. na yooyu sarax mel ni màndarga mu nekk ci seen loxo ak seen jë, di leen fàttali ni ñu aji sax ji génnee Misra ci doole loxoom. aji sax ji jiite na mbooloo ma. Firawna bàyyi na mbooloo ma ñu dem, waaye yàlla jaarewu leen sa yoon wa jëm réewu Filisti. donte moo gënoon a gàtt, booba yàlla dafa xam ne su mbooloo ma sooboo ci ab xare ci woowu yoon dinañu yokki ba xalaata dëpp dellu Misra. moo tax yàlla wiirula mbooloo ma ñu jaaree ci màndig ma jëm sa géeju barax ya. ba mu ko defee bànni Israyil fagaru ba jekk daldi génn Misra. Musaa nag yóbbaale yaxi Yuusufa ma giñloo woon bànni Israyil ne leen yàlla dina leen gëstu, yàlla dina leen seetsi, yàlla dina leen génne Misra moos. te bu keroogee na ngeen fi jële sama yax yóbbaale. loolu la Musaa Yuusufa giñloo woon waa bànni Israyil ci jamono ja muy dund laata mu doon faatu. ñu bàyyi ko Sukkot dal Etaam sa wetu màndig ma. bu bëccëgee nag aji sax ji nekk ci seen kanam ci biir taxaru niir di leen jiite sa yoon wa, te bu guddee mu nekk ci biir taxaru sawara di leen leeral ba ñu mën a dem guddi ak bëccëg. du bëccëg bu niir wa jógee sa kanam mbooloo ma, te du guddi it gu sawara wa wuute. kon lii mooy suñu jukki tey saar fukk ak ñett. ñu gis li nga xamante ni yàlla wax na ko Musaa mu yegge ko waa bànni Israyil, maanaam weer wi ñu jël ci ay bés, semaine boo xamante ni dañ koy def ngir fàttaliku na leen yàlla génne woon Misra. waaye ñu gis ci itamit li nga xamante ni moom la ñu mujj gis sax mu nekk lu am solo, fàttaliku gi nga xamante ni dañ ko war a di fàttaliku mu sax ci ñoom. fàttaliku gi nga xamante ni yàlla wax na ñu koy fàttaliku mooy taaw ya mu fàddoon ci réew Misra te waa bànni Israyil mu baale leen bépp taaw. waaye taaw yooyu dañ ko war a delloo. moo taxoon yàlla wax leen ni bu ngeen génnee ba dem ci réew ma ma leen dig ba ma leen di yóbbu, lu njëkk juddu seen jur taawam da ngeen ma koy defal sarax, man maa koy moom. bu dee mbaam la dañ koy jëndee, maanaam fekk nga am nga mbaam mu am taaw, da ngay jël xar mu remplacer taawu mbaam boobu. mu ne itamit nit ñi dañ leen war a jënd taaw yi, dañ leen war a tamit ñoom it wuutul xar mu jël seen place nekk moom itamit lu ñuy doxee ni ki sarax. te fi ñu mujjee mooy ñu gis ni yonent yàlla Daawuda Suleymaan, ngeen baal ma Yuusufa sax laa bëgg wax, muy Joseph, balaa mu doon faatu dafa waxoon ay mbokkam ni leen bés bu ngeen di génn fii ci réew mi bu leen fi bàyyi sama ay yax. te ñu doon ko fàttaliku ba keroog ba ñuy génn Musaa dafa jëllu ay yaxu Yuusufa ñu yóbbaale ko génne ko ci réew moomu. kon mbokk yi, xarit yi, jukki baa ngi noonu niñ koy faral di waxee, niñ ko seqee ak yéen itamit ku ci nekk ci yéen la nga xamante ni moom moo ko gën a yitteel ci jukki bi, ay laajam ni ngeen ko tàmmee te baaxoo ko di def di ñu ko yónnee te ñu leen di indil ay tontu. mën ngeen ko def itamit ci commentaire ci suufu vidéo bi, waaye suñu numéro mu ngi noonu ngeen di gis, mën ngeen ci envoyer message ci WhatsApp te dina ngeen indil ay tontu itamit yu leer ñu jukkee ci téere bi. di leen wax jërë ngeen jëf, na leen yàlla sàmm
defal leen jàmm barkeel leen te barkeel ñu def jàmm ci suñu réew mi yàlla tàppe xol yi boole ñu ba ñun ñëpp ñu mën a jublu ci li ëpp solo ndaxte li ëpp solo mooy jàmm réew mi jàmm ci la lépp xaj kon yàlla ñu yàlla may jàmm ji ñu am mu mën a sax kenn ku nekk ci ñun yittewoo te farlu ci sàmm jàmm jooju ndaxte kat jàmm dañ koy suuxat jàmm dafa mel ne garab gu ñu ji wala ab pepp bu ñu ji di ko suuxat di ko roose mu sax ke nga wéy di ko toppatoo ngir muy màgg jàmm jooju law yàlla na yàlla def ci ñun kenn ku nekk ci ñun xolu suuxat jàmm ji ñu am ndax mu gën a law di leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen jukki ci suñu ay émission sunu yaakaar ne leen yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen jëf